salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi seer bu baax a baax a baax mbokk teel bi yëpp man la sëñ Abdou Fatah Diop ñu sëñ Fallou Diop di taalibe ci kër gi di doom ci kër gi. waaw wax ci sëriñ bi nag moom xam naa lu ñuy jafe la lool waaye di jéem ci sunu kéem kàttan rek. sëñ bi nag yàlla dogal na nga xam mooy way juróom di sëñ Asan gàmmuwaat bi yàlla sunu moom dogal na moo ko daan def waaye ba ni mu tàbbee ci loxo sëriñ bi amaat ci ndigalu sëñ Abdou Lahat mu di ko def kon ñoom ñaar la lool mooy sëñ Abdou ak sëñ Asan sëñ Abdou moo daan def bis bu njëkk bi sëñ Asan moo daan def bis ñaari bis bu dellusi bi loolu tàbbaat ci biir sëriñ bi am ci ndigalu sëñ Abdou Lahat bi nag yàlla dogal na nag mi ngi gànnee Tuubaa la gànnee jamono sëñ Abdou Lahat moo ko Cheikh Modou Fadal moo ko tudde woon boppam moo ko joxoon tamit sëñ Abdou Lahat kon loolu mooy sëriñ bi waaye tamit way juróom mi nga xam ne si ni mooy sëñ Asan bokkoon ci mag ñi nga xam ne si ni ñoo àndoon ak sëriñ bi Cheikhul Khadim fekkoon ko fekk ci xomak nag boo demee xulle muy waajur sëñ Modou Mamou Ñang sëñ Cheikhu Ñang ak sëñ Afi ak Cheikh Modou Fadal ñoom la sëñ Tuubaa boole woon te yi boo demee kër sëñ Fallu foofee nga xamee la leen Cheikh Modou Fadal joxoon boo fa demee da nga ko fekk néegi Cheikh Modou Fadal néegu sëñ Asan ba tey maa nga fa kon sëñ bi cër yi la am biir kër sëñ Tuubaa muy kër Cheikh Modou Fadal ak sëñ Abdou Lahat ñoo ngi sant ñëpp wax ci sëriñ bi nag moom dana jafe lool ci ñun waaye te yàlla dogal na yi tamit bi nga xamee tamit sëriñ bi liggéey mat na foofee ba sëñ bi yebal ko fii tamit fii ci Ziguinchor yàlla dogal na tamit bunt bu mu njëkk a tàbbi mooy fi wax sunu maam di sunu lépp muy sëñ ma jeeg Baay Faal yàlla dogal na leeram mi ngi fi kon nag bu yàlla dogalee nga ñëw teewe ji bis boobu kon dafa mel ni lañu doon sàkku rek rafet na ci jot baax a baax a baax a baax a baax a baax fii tamit dëkk bi di Casamance nga xam ne sëñ bi ba fi Seex Asan di ñëw boobu yàgg na lool boobu mi ngi fekkoon fee sëñ Aliou Sarr fee nga xam moom mooy yuutu àndoon fekk sëñ Abdou Samad moom sëñ Tuubaa moom la fi sëñ Asan àndaloon mooy tukki bi nga dégg sëñ Abdou Samad ñu koy tudd boobu moom Seex Asan ñoo fi àndoon waaye Seex Asan ba mu delluwaatee daan wax ni dama am sama yëf waaye fi ma ko sànni sori na lool dëkk bi sëñ Aliou moo fi njëkk ñëw sëñ Aliou Diop te jii moo toog toogaay sëñ Abdou Diop fee ma nga féete fee ci dëkk bi Tiwaawan waaw te jii yaakaar naa ak skanu Njóobeen ñu ko ci mag bëreetul waaye tamit ñu ngi soqi koo tamit kokki nga xam ne si ni fa lañu soqi ko newoon nekk Saalum kon nag ñu ngi sant ñëpp di am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax te it wax dëgg fa yàlla ñoo ngi sant mbokki taalibe yëpp wax ci sëriñ bi nag lañu mënewul ñoo bett lool waaye nag xam naa la ca des sëñ bi dana ko motali sëñ Modou Mamoun mii nga xam ne si nii moom it wax dëgg yàlla di sunu mag di sunu lépp ba mu gën a jamono ba tey moom ak sëriñ bi la moom it mi ngi nii toog nga xam ne mooy sunu mag di sunu lépp la ca des moom dana ko mottali incha allahu taala waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Fallou Sagna mi nga xam ne si nii moom it mi ngi fii toog yaakaar naa turandoo sëriñ bi moom moo ci mag moom suñ béegu tuddee ko boppam moom sëñ Fallou mi moom it am na ci kàddu ak sëñ Baye Mbaye mi ngi fii nii toog moom it tamit ibnu Cheikh Modou Xeej mi ngi nii toog moom it am na ci kàddu dina fe ñoom la nañ ko àggali bisimilah. daal di wàcc maaru murid ndax jamono yooyu maaru murid boo fa ñëwee ne ñett fan nga fay def muy gàddu mbuusam am ku ñëw ci sëñ Modou Roqe ma ko mais dama am ganu Saalum Saalum ma bisimilah na yegg si nee na sax am na ko wax na ko yow gan gi nga fat fi sa kër mu ne ko yàlla dong laa gis ci moom de ba tax ma téye ko fii sama kër wala nekk diir bu yàgg ba xam dëkk bi nee na bi mu fi génnee
ñëw na si marché bi fekk benn góoru séeréer bi mu ñëwee fekk góoru séeréer gaa ngi jaay géej mu ne ko man de damaa bëggoon ni yaxantu ci lu may def góoru séeréer gi daal di ko xool nga ko am ne ko am na ko baax na bu suwaa si waxtu bi nga ñëwaat sell si waxtu bi ba mu ñëwee góoru séeréer gi ne ko ah ñëw nga mu ne ko waaw mu ne ko ñaata nga yor mu ne ko yor naa ñeenti junni mu yëkkati ñeenti junni daal di ko jox mu ne ko sëñ bi mu ne ko ah Mbàkke mu ne ko lii du sa liggéey de dama defe sa liggéey dangaa jógee ko ci ku tedd mu yebal si dëkk bi de am na jumaa joo xam ne ni jamono dina ñëw sa loxo lay tàbbi lépp dina ñëw sa loxo waa ne jamono yooyu mu jàpp ni yëfi xal la rek yàlla sa ba mu ñëwee góoru séeréer gi ne ko man de bi ma joxee say ñeenti junne ba léegi gisuma fi géej ci dëkk bi te ngaa dem defee li sa liggéey ndax boo demee kër ga mbooloo maa ngi lay xaar di la ran yow la ngay am sax ñi nekk ci marché bi di jaay mënuñ ko am kon lii du sa cër mu ne fa la jógee mu ne ñeenti junne dama ko jox naa la ko daal di fa jóge ko commencé dugg si mbiri daara di jàngale ci la àndee suñ daam jeng di doomu si Modou Rokhaya di magu Baye Mbaye mi toog di laxasa moom si daara yi sanc na fii dëkk ñoo kawur nekk fa ab diir bu yàgg jóge na fa dem na Banjul gee ñu wax ko te Kerawaan def na fa daara diir bu yàgg di laxas ba keroog muy samp kër fii Casamance mos nañu ànd fii mu ne ma garab gu mag yee si àll bi de fanaan naa fa ba taay dëkk bii fanaan naa fa ba taay di wital suñu borom kon daal ci gàttal li ñu mën a wax ci sëñ Fallou ku jàmbaare la woon ku bëggoon yàlla bëggoon yonent bi bëggoon Seexul Xadim liggéeyu yàlla rek moo ko ñoroon nag bis bii moo ko taxawaloon boppam ci lu métte métti ndax dañuy nettali ne ba nga koy taxawalee ci àll bi mbëtt la ci njëkk a rey mbëtt ñuy jàng gis bu mu waay ba comme ni ko Sëñ Tuubaa doon defee ànd ko taalibe bi wax nañ dem nañ ab diir ba mu ko indee ci dëkk bi ginaar la ci njëkk a rey benn Baay Faal bi ñuy wax sant seen moo fi laan ñu di siikar nettali nañ tamit ay jamono méttoon na lool ndax nit ñi dañ laan ñëw rek wacc waññeeku waa dem ba mujj gi moo sàkk woon maanaam ku ñëwati na toog daan na gàmmu ñi taw ñi naan ko day taw muy dara gàmmu rek kon nag moom ku joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëdd la ak Seexul Xadim ku bëggoon yàlla la ndax moom yàlla rek ko ñor ndax daan nañ toog mu ne man de di tabaxi ay jàkkaak di tabaxi ay kër ak nangam ñoruma liggéey Sëñ Tuubaa bi daal moom a ñor sëñ bi daal wax dëgg yàlla maanaam li ñu bëggoon wax moom ëpp na lii waaye dañuy yemale kàddu yi foofu rek bu ko defee. wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi joyal suñu nuyoo ak suñu ziar di fas yéene jëfe ndigal rek ci liggéey boo xam ne moo ñu fi dajale tey muy jëm ci dundal guddig gàmm goo xam ne ñu ngi koy defal ku ko mat muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne mooy gën gi mbindeef suñu yaakaar tey ëllëg joxoñ ñu ko wan ñu ko misaal ñu ko nu ne tey ñu daj fi ci baaxu sunu borom mi nga xam ne moom mooy dajale mooy dogal ñu daje fi ci kilifteefu sunu waajur wa Sëñ Fallu Jóob tey ak njabootam di ko taxaw di ko yeggale ba tey ji ñu koy defee fii ci Ziguinchor ñuy tàbbi ci loolu rek da jële suñu ziar ci xalifaam tedd bi Sëñ Xaadim Jóob ñaan suñu borom yàggal ko fii te dolli ko taxaw ak rakkam yu baax yi mu àndal ñoom sëñ Moodu ñoom sëñ Abdou Fatah sama seex ndoor la moom ragal ma ko wax fenn di ko ziar bu baax di ko ndokkeel bu baax ci bis bi ñaan suñu borom gën leen a dolli taxaw gën leen a dëgëral mbooleem li fi teew ci ay mbindeef suñu borom wàcc ci ñoom yiwu seen barke suñu borom boole lépp ak yëggale ko suñu waajur wa Sëñ Fallu
barsaq Muhammadiya gi mu nekk suñu borom dolli ko ngëneel fa mu nekk ba nga xam ne fonk lu baax rek ak bëgg lu baax moo ko taxoon a jóg dundam gépp ci la ko jeexal bu musoon a bëgg leneen sax wax na ni suñu borom da ko ciy nattu daanaka day mel ni danañ ko tàggaleeg loola ba ci lii la mës a nekk ba tey ji suñu borom nampal na ci ak njabootam ba tey ji ñu koy taxaw loolu nag di bisu gàmmuwaat bi nga xam ne moo ko fi def ñu koy defee tey fii ci Ziguinchor te njaboot gi yëpp di ko taxaw ak mboole mbokki taalibe yi xam naa ni wax ci lu bari du yomb waaye nag kàddu yi sant lay doon yoo xam ne mboolem ñi ñu fi fekkanteel suñu mag yi nga xam ne ñooy suñu magi daara deesul wax ci seen kanam lu gën a kawe ñoom liñ xam waaye moom jëlee naa ci moom rek ndax daan na jataay ak moom lu bari bu musaana ñëw Touba ndax màggal Sëñ Abdou Lahad moom ak Kazu Rajab du leen bàyyi ginnaaw muy wax ne amoon na taw feexu ba nga suñu borom indee ci àdduna bañ ko yëgalee Sëñ Fàllu Mbàkke doomu Sëñ Touba fekk mu ne ci keesu boppam dig jàpp di nekk ci toll ci yeeslu ba mu noppee bañ ko ne na nga am gan ba mu teggee kaala gi mu kaala woon ci boppam la teg ne tegal leen ma ko fii te indil ma ko foofa la ko tàmbalee topp di ko taxawu ba liggéey mat ci moom mu jox ko Cheikh Abdou Lahad ba fii liggéey bi toll ku ne xam na ni njabootu Cheikh Abdou Lahad gi ak njabootu Sëñ Fàllu gi ñoo am ci moom cër boo xam ne kenn amu ko ci moom ñu ñaan sunu borom ci barkeeb Sëñ Tuubaa ak njabootam gi suñu borom doolu ñoo taas ci barke moom Sëñ Fàllu te njabootam gi mu fi bàyyi itam suñu borom dëgëral leen bañ mën a yeggale liggéey bi am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax kenn xamu leen ci beneen mbir mënu liggéey bi ñu leen seen bàyyi muy lislaam ak ñu mbooleem san rakk yi ñu ko àndal góor ñi ak jigéen ñi di sant bu baax nag ñun am nañ taw feexu bokk ci ñi nga xam ne moom lañ leen tuddee bokk na man moomu tudd boppam ba mu ma téye itam moomu tuddee boppam la ma tuddee ba mu amee tutànk man itam tuddee ko Sëñ Fàllu mu ne ma sa baay de nee na ma dangaa tuddee sa bopp sa doom waaye ni ma ko defee nga ko defee ni boobu yàlla xam na ni xamoo ni noonu la tëddee sax ba mu ñëwee ci moom la ma ne sa baay nee na ma de doom Sëñ Fàllu nga ko tuddee ma ne ko waaw noonu la amee mu ne ma ni ma ko defee nga ko defee kon loolu sant la boo xam ne cër bi ma am ci moom tax na bis bi fu ma fekk ci biir dëkk bi ma bàyyi li may def ñu ànd ko ak ñoom yaakaar ci rek ngërëmal yàlla ak ngërëmal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo ñu boole ñun ñëpp ak fasante kóllëre goo xam ne parce que yéene yeggale ni ko suñu waajur yi tàmbale woon ak mboole ñu ko àndaloon mboole ànd ko ak njaboot gi barke Sëñ Tuubaa ñu ngi jégalu di yemale kàddu yi foofu di sant bu baax Sëñ Abdou Fatah di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér njabootu Sëriñ Tuubaa gépp waaye di ko ñaanal suñu am ni Moodu Mbend sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp waaye di ñaanal it Sëñ Xaadim Jóob mi nga xam ne tey mooy xalifa Sëriñ Fallu Jóob sunu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Sëñ Fallu gépp dong yi yëpp sama borom defal leen ko ci barke bis bi ak weer wi nu nekk di sant yàlla bu baax nag ci fekkele gi nu ko fekkelewaat nu ànd ko ak ñoom tey ñaan sunu borom saxal ko muy bis boo xam ni lan ci def ginnaaw sant yàlla gi nu jiite mooy dañ ciy teg mooy sant mag ñi ni ko sëriñ bi daan waxee ndax ñu jara sant lañ ndax liñ ci mos lépp ñoonu dimbali ban man caa teg sunuy tànk di ci góorgóorlu di ci nab-nabi te lépp kat di aw yiw woo xam ni ngërëmal sunu borom rek a ci nekk ndax li nu bàyyeel ñu ciy def sunu gitte di ci def sunu am-am di ci def sunu positif di ci soññu mbooloo mi di ci joxe aw ñam sunu ñaq di ci dem bëggoon noo dimbali rek tax nu bàyyeel nu ko waaye noo ngi santaat yàlla nag ci dimbali gi ñu dimbali ba bi ñu xàmmee ràññee ñu tege ca yoon woowu ñu bàyyee yàlla na yàgg te sax ak mboolem ñi nga xam ne ànd nañ ci liggéey boobu di ko def ñoom ñëpp képp koo xam ne def nga ci dërëm na ko sëriñ bi waxe woon dërëm bu dem ci gàmm doy na xasug dërëm te moo lay ramm noo ngi dalal xel mboolem koo xam ni jël nga sa dërëm def ko ci waaye sëriñ bi daal wax naan képp ku ngeen bëggal dara na ngeen fexe ba def loo ko ci dara waaye rawatina bisub gàmm ku ne xam ne ni ko Seexul Xaadim ni mu ci meloon ak ni mu ko fenke woon jëmm ji nag di Sëñ Fallu suñu borom boole woon ko ak suñu kilifa ga Cheikh Mouhamadou Roqee yàlla na sa borom yokki leeram taas ñu ci barkeem te boole leen ko ñoom ñaar ñëpp ca bar saxul moom ñu waaye di wax ni seenu dikk fii ci Casamance muy dikk boo xam ne kenn ku ci nekk man ngaa wax ni da nga bàyyi woon lépp àndoon nag sëriñ bi ba sunu borom def la ngay koo xam ne làmp boo xam ni
fa nga nekkoon mën naa ni gindikuñu woon sax ci xam yow sag leer ak sag doxin waaye yàlla mi dara tëwul defoon leen ñoom ñaar kenn ku ci nekk doonoon gindikat boo xam ni sunu borom ma leen boole rek moo xam la tax mu boole leen ndax sëñ Modou ba muy jógee te njéer nga xam ne fa la ay boy juróom nekkoon mu nekk fa ak ñoom bàyyi ko fa mu coobaree sunu borom la woon mu dem Mbuur di làmbatu ba daje fa ak ñoo xam ni ñoo ko def ay doom bàyyoo ko ànd ak moom ñu koy wax Abdullahi Diouf mu ànd ak ñoom nekk ci gaal yi di def ay kéemaanam ba nim teeree si fii dëkk bu ñuy wax Jembereng ci Casamance di napp waaye booba am na ko gis muy Ubaay Jaata ne ko papa kii bu ma ñaanalee mu wér boobu ma ngay wax kéemaan ya ne ca moom sëñ Fàllu it gis nga ko ki jóg di làmb sëñ bi dem tëdd Ndakaaru sëñ bi ne la du foofu ngay doxaat ñëwaat Kawlax ñu ne waat ñu la ko waxoon loola waxaat ko mu agsi Ziguinchor gii ñëw sëñ Maas Saw boobu moo fi nekk représentant xalifa général di murit ne fi ñetti fan mu laaj ko yitte ji mu ne ko man de déwuma ndax booba xam na ni jàllowuñ ko fenn te fee mu nekkoon jàlloo nañ ko fa mu ne ko luy sa kii kon mu ne ko xanaa alxuraan laa yëngu de waaye daal yow daal defuma ko mu ne ko yow daal ni ma la gisee kon gan nga doo xam ne daal fa boogoo mu ne ko déedéet mu ne ko kaay it am na sama wëlëre woo xam ne de yàlla boole na nu muy Cheikh Modou Rokhaya bu dee mën ngaa ne ci kërug Baye Fall yaakaar naa ni këram boo fa demee doot na nga fa xaj mu ne ko waaw man kay fu ma ne rek baax na bisub alxamis tàkkusaan ñu suuf waxtu wi nee na la ànd ak moom ñëw ci sëñ bi jox ko sëñ bi dalal ko lool jox ko fii mu nekk ci appartement bi mu bokk moom ni nga xam bu ma saan diggéen da ko naan sama néeg bàngook njaboot gaangook mu ne fa diir def na fa juróom-ñeenti at waaye ci biir loolu sëñ daam mi ak imaam Mouhamadou Lamine Ndaw mi nga xam ni Mamar Ndaw mi nekkoon woy juróom di noon taalibe Cheikh Modou Rokhaya tey moom mi ak sëñ daam la sëñ bi boole woon ñoom ñaar ne leen sëñ bi nag jox ko sëñ Fàllu ne ko di leen jàngal li nga jot a xam dee ko def ci ñoom mu ne ca ñoom di góorgóorlu ak njaboot ga ne ca kër ga léeg-léeg it mu daan jox waa daayira xasaayit bii daan leen defal ay darsu yoo xam ni ci xam-xam di leen tëralal téere sëñ Tuubaa yi daayira waxtu wu nekk ñu daan ko jël si ci kër gi di ko yóbbu mu ne ca loola di leen jàngal ba mujj mu daal di bëgg a dem Tooro waaye suñ borom def moom it ci li ñuy wax rek bëggoon a dem jàll Gàmbi ndax booba tam dëkk beeg tolluwaay yi xam naa bëgg a soppi liggéeyin sëñ bi ne ko àndal ak sëñ daam mi ak Modou Lamine Ndaw foo jëm rek àndal ak ñoom mu ne kuy tukki dañu jox la sa taaw borom kër jox la taawam jox la taaw taalibeem loolu de mooy demal te ñëw looloo waral ba mu demee mu del siwaat nekkaat ak moom waaye nee nañ tëdd nañ ba guddi moom sëñ Fàllu moo ne ko nettali fii maag sëñ daam ñuy wax ci mbirum imam ratib naan sëñ Fàllu mooy sëñ Mbàkke Jóob moo sëñ daam ba mu ñëw mu ne ko sa waajur wa dañoo àndoon yàlla boole woon ne boole goo xam ni tëdd nañ bis ba guddi 2 heures du matin lu ko jiitu nag doon na wax ne ma Fàllu bul seetaan de ndax fii de boobu la ñuy am place bii laajoon ko Jóob Abdoulaye Si mu joxoon ko maire nekkoon fee ñu nekk mbaar ma daa xat benn néeg la ma bëggoon bu dee li ngay wax dëgg la ci yow boo gañee maire bi ndax danga ñu mën a jox fu yaatu mu ne ko waaw mu ne ko yàlla dana la ko jox waaye bul war de moom ko jotee it jox leen place bu yaatu ba waaye ay mankaañ dëkkoon fa xam naa lu ñun ne daal ñoom duñ jóg wax ñu ni boobu lotisee guñ waaye yàlla mi dara tëwul dogal mu àndoon ak sëñ Fàllu nee na dama tëdd guddi moom sëñ bee nu koy nettali sëñ Fàllu nu koy nettali fépp ci fii maag sëñ daam mu ne ko dama tëdd ba guddi nee na sa baay neen daa tëdd ba guddi rek nee na ñu wan ko sàppe soo xam ni mbooloo mu bari ñoo taxaw rang men di julli waaye ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di xaar imaam bi ku ne di gestu ana imaam sëñ bi nee na ma ne ko fa xet ne ko nee na booba cërëm la ndax man li ma yàlla def na ma ko waaye cërëm moo nekkoon jiite mbooloo mi moo taxoon ma ne ko Fàllu bul seetaan ñu ngi taxaw de nankaa ñi naan du fi dal du fi amee fii duñ ko jox kenn fii ñun fekke xanaa ñu rey ñu nee na mu taxaw ci boot loxo yi mu ne ko Fàllu xanaa xamoo ne fii yàlla def na sa cër a ngi fi tey cër boobu ku ne xam na ko ci dëkk bi bim ko sa borom defee mu doon représentant xalifa général di murit ci Ziguinchor gii fekk na Serigne Saliou mi kër gi yàlla dogal mu jaare ci loxoom sëñ Daam Mbàkke moo man ko bi njabootam wàccee ñu jaay ko Serigne jox ko Serigne Saliou jox ko wecciku ko bañ ko weccee Serigne Fàllu sa borom dogal mu tombe ca bin fàggoo kër gi ba noppi keroog moom moo daal di taxaw bu xëyee taxaw mu leen ñu def lépp liggéey bañ ko tàmbalee taxawul ba ni mu yeggee meuble yaag la ca dem yépp mu fexe ba lépp sotti ànd ko bokki taalibe yi pas-pas boobu ak taxawaay boobu mu am la ko sëñ bi doon wax sa kii kon loola mu mel ni cërëm la woon boo xam ni
day mel ni ki Sëñ Tuubaa moom moo ko taxawaloon taxawaay boo xam ne ba muy jóge Sëñ Abdou Lahad di ñëw ak ngërëm la ko Sëñ Abdou Lahad gërëmoon day mel ni loolu rek la doon jël si ndax fii meloon na noo xam ni kéemaanuk sa borom la waaye yàlla joxoon na ko tam martaba ak daraja joo xam ne fu mu mas a dugg rek da nga xam ni kii def dencum Sëñ Tuubaa gi ci moom nii ko Sëñ Fallou Sagna waxee léegi ci keroog ba ko Sëñ Fallou kiyee loola doon mbir moo xam ni am na solo boo xam ni ci ganek jamonoom kon mu mel ni Sëñ Fallou da ko waajal ba noppi boole ko ak Sëriñ Abdou Lahad kon muy cër boo xam ni moom Sëñ Asan di wéy juróom cërub Sëñ Fallou la ñoon waaye bi ko Sëñ Abdou Lahad joxaatee Sëñ Abdou Lahad dana def ci moom loo xam ne du ko def sax ci doom jum jur loola la ndénkaan meloon ci njabootu Sëñ Tuubaa yi kon yàlla na nu sa borom doolee dimbali te taas ñu ci barkeem bis bi sa borom gën noo defal tawféex ba saa bu ñëwee lépp luñ defoon suñ borom gën noo dimbali yokkal na ko ak mboolem ñi ci def seen ñax ak seen dërëm yàlla yokk leen ba njëkk ko ñoo ngi leen di jox kàddu yooyu muy nekkoon kàddu yi Sëriñ Daam ak kàddu njaboot gi yëpp di ñaan sunu borom ñu teewaat ko ay déwén di ñaan yàlla yàggal taxawaay waaye noo ngi jéggulu baax nag ci kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu